waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. ñoo doon xale yoo xamante ni dañoo bokk si espoir yi boo dee xool Jeex Jàmm benn defet la am mooy sorti bi fi mujj moom ak Boy Diop fëgal la bu ngoo tegal ay dynamique de victoire lamb ju nar a neex a ngi nii. ndeysaan moo ngi noonu koo koy Jibi Bamba borom Touba Taïf Karo nee naa leen ndaw la nekk ci réew mi di def li ko war di liggéey lu am solo di jàppale jeunesse bi ndeysaan Bambo la solution moo ngi noonu Bambo moo indi ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm ndeysaan une minute de silence pour kan looloo jar a laaj ndeysaan am na solo fëgale bu koor waaye xaalis waaw xam nga ñaar ñi ma jaaxal tey moo di ki nga xamante moo di Baba Milano foo toogee waaye Talla bu Jeex Jàmm foo toogee ñoom ñaar xaar yoo kaw en tout cas daal kër Baba Milano neex na moom Talla bu Jeex Jàmm ak Baba Milano ma xool tey kan moo yóbbu ndam le arbitre suufle na ndeysaan am na solo waaw moo tax ma ne la ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare moo tax ma ne la laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah ragal du dem gerte mukk si àdduna ñaari mbër yaa ngay la waatoo Iliman Lo moo ñu woo tey waaw Njàmbur production ba tax na arbitre ba sifflé na moo tax ma ne la diggante Jeex Jàmm ak ki nga xamante moo di Feugeula bu Ngor daañu bëre daañu xeex xale ku mun sa morom duma mais xale mbaa xam nga ne lamb ji nii bu dee 100 la ndeysaan ma ne 80% yëpp yaa ko liggéey ndeysaan yaa baax arbitre suuf la na de wa Jeex door na de Jeex door na de are bu dal Jeex Jàmm cokkaas dugg si garde gi dóor bu dal waaw Feugeula riposté wul waaw réagirul waaw lu xew laa ilaaha illallah dooraat naru ñu jàmm de cokkaas moom Jeex laa ilaaha illallah waaye Jeex Jàmm waaye Feugeula tànk droite ba la teg waaw la jiital Feugeula fayu na de Jeex tamit même chose doon na si kawam dafa mel ni Jeex xeex la indi tey waaw xeex la indi Jeex Jàmm dafa mel ni dañ doon xeexal ak waa ji bu ànd ak xel calcul Feugeula da kaa bëgg a sëkkatal de Feugeula bu mu fi mujj si diggante ak ki nga xamante ne mooy Karbala waaw Karbala bu Tëngéej dafa xeex bu metti waaw ndeysaan waaye xam nga benn affaire Feugeula bu Ngor droitam bi bu jugee Jeex Jàmm day jóoyee la moom pakate ko wala mu plaqué ko dee daw jël tànk ba Bambay wax ak yow de non loo ma mës a wax gis naa ko dama ne la Feugeula bu Ngor waaw tànkam bi mu sexal ki nga xam ne moo di Jeex Jàmm ndeysaan bu ko booleeg ak laaw déggal Jeex Jàmm nee na coppe tànk ba dóor na dóoraat waaw Jeex waay lu ko gonay di wax dóoraat laa lay mbépp la wala la meew la gauche droite attention Feugeula gauche droite la indi attention Jeex Jàmm dóorante waaw Jeex Jàmm Feugeula Jeex Jàmm tey ñoom ñaar naruñu jàmm rak xale raak baa ngay sax ping pong xale sedd ba laa ilaaha illallah ngaam si sedd ñoo nga jàppante ñoom ñaar benn coup si ngaam di damante baaraam waaw coup ngaam mais ba tey coup dëgg dalagul waa xalil waaw sedd bi bu ñu la dóoree ay coup waaw dal si ay ngaam waaw boo ñëwee mbaa da nga reer doo reer mbër waay nee naa la boo xëyee suba sa doon ndékki lii yëfi jàmbaar la ay champion lañ waaye Jeex Jàmm ndeysaan ak Feugeula bu Ngor ay xale lañ waaye luy am jëm fu la fay la waaye Njàmbur production luñ bëggoon ci journée bi am nañ ko réussir total nga dëgg samedi mu mel nii amateur yi wuy si la amateur yi wuy si la loolu am na solo arbitre yi ndeysaan arbitre baa ñaan xale yi ñoo ngay bëre de taxawuñu déedéet Feugeula arrière na waaw cokkaas moom Jeex Jàmm ndax Jeex Jàmm da ko touché géwal yi rek ngay dégg dóor mu daanu mbaa dàqoo ko fa Feugeula moo ngay laaw de dóor mu daanu mën na see am de mën na cee am waaye Jeex Jàmm gàtt gi daa beesew mais am na ko si ñoom ñaar am na ko si xam koo xamante ni moo dafa bëgg naxante waaw Jeex Jàmm gàtt gi daa beesew nu gàtt gi ni gàttam baaxul nu maatul am jaay joxal Diop waaw jeexaat la
jaay ma wecc ma. waaw. jeex jàmm jàppante bi la bëgg fi mu toll nii. génnaat na moom jeex jàmm mais Feugeula nu muy xeexee. supporter yaa nga yóbboo. macha allah. jàppante bu ñu jàppante day jeex de. jeex jàmm daw na jàppante. bu ñu jàppante day jeex de. lan moo nar a xew Djiby Bamba. day jeex laa la wax. lan moo nar a xew. waaye jeex jàmm sa loxo bi nga génne dóor wóorul. la ilaha illallah. da lay putuxlu bu la Feugeula bu ngor putuxloo da lay songale. Feugeula am na lu mu bëgg. waaw. waaye jeex du ko may. waaw. waaye Feugeula fu mu jàpp. ca loxo droite waaw Feugeula gën a jekk. ca loxo droite ba. Feugeula gën a jekk jeex jàmm jàppul fenn. ndeysaan. la ilaha illallah. ñoo ngay wër-wërloo. waxoo mbaa duñ la remplacé. Feugeula daa bëggoon bëtt. waaye taala bu jeex jàmm foofu féetee. taala toogatul. waaye ana Bamba Milano. ndeysaan. Baye Jili Tarkinda ana Bamba Milano taala bu jeex jàmm loolaa lay laaj. ndeysaan. waxoo ñaari xale yi. xam naa fi ñu toog ñoo ngay liw. ña ngay kat-kati. di kat-kati. jeex jàmm. jeex jàmm. ñoom ñaar ñoo ngay bëree. waaw. mais Feugeula jàpp na de. jàpp na. te jeex jàmm jàppul. jeex jàmm jàppul fenn. loolu aussi mën naa nekk jeex jàmm bàyyi li ngay def. Feugeula moo gën a jekk de. Khalil. waaw moo koy rokos moom jeex jàmm moo koy rokos. Khalil pour Feugeula génnee bopp bi. supporter jeex jàmm yaa ngay kaas. lu ñuy kaas. xam naa daa jekkee di moo tax ñu kaas. ne ko changé stratégie. nañ génn ci liñ nekk. waaw seen ngi bëre. waxoo ma ngay bëre. jeex jàmm dégg daal. waaw. ñaari xale yaa ngay wuree. ndeysaan moo ngi noonu dem yee. mbokk yi moo ngi noonu Feugeula jeex jàmm. waaw. ba tey dara xewagul. ñoom ñaari mbëri ñoo ngay bëree. mais Feugeula mais jeex jàmm ni mu taxawee d'accord ma de. jeex moo ngay dajale. ni mu taxawee waaye Feugeula fu mu jàpp baax na. ni mu taxawee d'accord ma laa moom jeex jàmm. mun na daw bëtu ko. waaw. jeex jàmm daa taxawaayu daa baissé maanaam daa taxawaay boo xam ne daa soulagé si biir bële bi. ndeysaan moom jeex jàmm. Feugeula bu ngor mën naa fël kudd bi rek bëtt wër ko ndomb. mais jël bu rëy nga fi nar a gis. waaw jël bu rëy. Khalil jeex jàmm ni mu taxawee nii. Feugeula bu ngor bu dee technicien la kudd bi lay fël rek bëtt ko wër ko ndomba. waaw. waaw da koo contré de. da koo contré. waaw. noo je Feugeula bu ngor daa jàpp. jege nañ saako yi. Feugeula bu ngor moo gën a jekk moo gën a jàpp waaye liggéeyul. mais jege nañ saako yi ji Bamba. jege nañ saako yi fekkewul kenn. fekkewul kenn de waaw saako yi fekkewul kenn. ñoom ñooy fekk ci saako yi. ñoom ñooy fekk te géew bi yaatu na démb rek dugg naa fi Khalil. ndeysaan. géew bee koy yaatu ma ne mbër nan la war a mën a arrière ba dem si saako yi. loolu garaaw na. waaw waaye nag lamb yëfi jàmbaar la. waaye ki nga xamante ne mooy jeex jàmm. ca xal bi jeex jàmm mi ngi koy togg boobu ba léegi. moo ngay am lu mu bëgg waaye. dafa bëgg a daw bëtt moom Feugeula. jeex génn na ko de. jeex jàmm Feugeula bu ngor ñoom ñaar. waaw ba war ngay génn dóor. ki nga xamante ne mooy Feugeula bëggoon na daw bëtt ki nga xamante ne mooy jeex jàmm mais da koo contré. arbitre lan lay wax. ñaar xale yee ngi bëree Djiby Bamba. bàyyi ñu bëre. nañ leen bàyyi. laa ilaaha illallah. waa ñii lu leen fay jar na ko de. waa Iliman lu mu tëgg nii. xale yi. mën a bëre mën a xeex. waaye ki nekk ci ginnaawam la Badou Mbaye. waaw daa xam làmb. bandi la. Feugeula tuuse na. crochet droite. waaw. jeex fayu na. fayuwaat na. waaw. ñoom ñaar. jeex a ngi dóor de. jeex moo ngay dóor mais dalul. bëre la mais xale yaa ngi bëre la. mais li ñuy def nii mënul weesu lu dul bëre. waaw Feugeula bu ngor jeex jàmm. waaye ñoo ngi nuyu diaspora bi ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel bu baax a baax. waaw da leen ñaanal jàmm. si leen motivation. ngatt na ko ngatt. ngatt na ko de supporter. laa ilaaha illallah. loolu bu daloon. jeex fay na. jeex da nga bëgg a jumloo. da nga bëgg a jumloo mais Feugeula bu ngor loolu la xam. ndeysaan. Djiby ñoom ñaar actuellement seen avantage. ku si Feugeula bu ngor su ma doon maay moom. waaw xeex bi laay indi. su ma doon maay jeex jàmm bëre bi laay wëri. maay wax ak yow de. mais jeex day xeex nii rek. waaw pour la forme. aveugle nii.
mais du dugg si moom. mais xeex bi jaaragul yoon. waaw parce que jeex jaam wane wu ko fi ab xeex. mais bëri la wane. mais foog la instant yi lu mu dóor day laal kii nga xamante ne mooy jeex jaam. waaw. ndeysaan. ñoo ngi dalluwaale. waaw xale bëri lu metti la xale. bëri sedd bi sottee koo gàllaaj. waaw. waaw say mbokk wër la. waaw say am di jàmm wër la. waaw say bañ wër la. waaw. ngay defante ngay jaayante def fu laak fay dak jom. ay jàmbaar de. lu ci gën a métti sa noonu toog. wallaay xasim. naan yàlla na daanu. waaw moo tax ñaari xale yi des fois. doo bëgg foog la dóor na cross droite bu dal. nee naa la foog la jeex jàmm maa ni nga xeexee baax na. xeexu foog laa gën a jaar yoon. jeex jàmm lu muy xeexee maa baax na. daw nañ jàppante. jeex jàmm. at bi suuf la na de. ñoom ñaar ñamante nañ. waaw. ku si nekk xam nga lu sa morom di saf. mi-temps wala lan. laa ilaaha illallah lamb metti lamb lu metti la. aca ndeysaan mu ngi noonu. fëgg la ki nga xamante ni mooy jeex jàmm. dem nañ mi-temps ñëwaat. dóorante ñëwaat arbitre bi sifflé waat na. ndeysaan. fëgg la bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy jeex jàmm. dem nañ mi-temps ñëwaat. ndeysaan. fëgg la ak jeex jàmm ñoo ngay déplacement latéral. jeex jàmm daw na songu. jeex jàmm daw na songu. xale bi liggéey na de. jàmm liggéey na. fëgg la lii kum kum soxna def nga daanu. waaw. daw jëli mbër mi. waaw jeex bañ na de. liggéey rek a wóor. waaw ñoo ngay bëree ñoom ñaar. waaye cabaxal bi gëm naa mu ñëw de. ragal naa jeex jàmm door ko cabaxal du wéeru ko. jeex jàmm. waaw. mais kii fu mu teg loxo gauche ba. fëgg la bu Ngor. waaw. Khalil. waaw. lamb dañ koy liir. waaye jeex jàmm fëgg la bu Ngor daa jekkati. ndeysaan. dana wan na ko. ñoom ñaar. waaw ku si nekk lamb ji daa am lu mu la jaral. waaw teg bakkan la teg bakkan. mais fii warul am avertissement. ndeysaan arbitre bi daa mën a arbitrer. joxewul avertissement de. moo yoon. joxewul avertissement. dañoo bëre ba ñëw ci saako yi. waaw. fëgg la jeex jàmm. ñaari xale ay ndaanaan lañ. fëgg la asone ne dóoran na jeex jàmm dóor na. la ilaha illallah xalax asone na. parce que damay ragal ne kii bu ko rappelé. daw na di plaqué. la ilaha illallah. fëgg la lu mu bëgg dóor tànk. génnee na ko moom fëgg la. la ilaha illallah ñoo ngi bëre. jeex jaam la ko bëgg a sàcc. mais jeex jaam daa yoru. ndeysaan. song ba baaxul. song ba daa sori. song ma daa sori fi mu toll jeex lu mu bëgg mooy jàpp. daa bëgg a jàpp manœuvrer pour liggéey. xam naa ne loolu ko entraîneur bi digal. parce que tam boo dee xool xeex maye. jeex li ngay maye. arbitre bàyyil ñu bëre. jege na waaj de. lan la. arbitre dafay avertiser y'a quoi dafay avertiser day avertiser jeex jàmm wala lan. quel est le problème. arbitre bul yàq lambu ji de. waaw. d'accord naa ak yow. yokk si yeneen 50 muy nekk 150. ndeysaan. waaw sport de combat daa métti. jeex jàmm tuuse ne fëgg la tuusuwaat ko. waaye moom comme li ma la si doon waxee bu tuusee. du topp action. du am continuation daw plaqué wala daw. waaw songu finition. waaw. ñoo koy raak. jeex jàmm fi mu doon loxo yi daa chargé. jeex jàmm li muy dóor sax baaxatul parce que loxo yi daa chargé. ndeysaan. waaye suñu xel dem na si Diop 2. Diop 2 la grand champion. takku saanam gaag si tabu Ngor. laa ilaaha illallah gaag gi nga xam ne moo di jeex jàmm. ndeysaan. lalla. mi-temps. waa. ndeysaan. deuxième mi-temps. waaye lamb ji daa neex. waaye
waaye jeex jàmm combat bi lu wow koŋ la indi. waaw lu xot koor kay. sa fëtalaat na ko. ñoom ñaar. Feugeula remise na ko. ñoom ñaar ku si njëkk a génn sa morom saako yi. lamb ji gañe nga ko. Feugeula moo ngay déplacement latéral. nangul taxaw. nangul taxaw. ndeysaan moo ngi noonu. Feugeula bu ngor jeex jàmm. ñoo ngi bëree prolongation bi. da ngay bëree lang de. ndeysaan. waaw waaw. Feugeula door na. jeex dooraat. jeex jàmm fay na. fay na. mais Feugeula lu muy touché yëpp day dal. Ardo. vas-y mais reviens vite. ma ne ko tubaab bi nee na vas-y mais reviens vite. war bu ñëwee daf fay tegaat. ndeysaan. jeex jàmm. jeex door na. jeex door na. jeex Feugeula moo ngay ensonné li nga xamante ne mooy xeex bi. kaaw maadu kaaw du am. kaaw maadu am attention. jeex jàmm Feugeula ñoom ñaar ñoo ngay xeex. moo ngay takkarnaas. laa ilaaha illallah. bëggul génn saako yi bëggul génn saako yi. jeex. da ngaa bëgg a génn saako yi. jeex jàmm Feugeula. saako yi la ko bëgg a génn de. mais jeex nangul génn saako yi. waaw. ñoom ñaar jàppante nañ lan moo nar a xew. Ardo. arbitre bi lu tax mu àtte. di yoon ma àtte Ardo. déggal booy. bu ne ko maay moom damay accéléré bëre bi. waaw waaw. niil wala. ma ne ko niil wala. masunil. masunil. ndeysaan. ñaari jàmbaar lañ ndeysaan. bëre nañ. xeex nañ. def nañ lañu mën.